leeral sa position walla sa der jarul nga weer say bokk. leeral sa position walla setal sa der jarul nga weer say bokk, jarul it nga weer say wóllëre. ku ko def rekk dof nga. moom kay dangay seet ñiy saaga ndax jar nañu tontam déet. wat na ci Yàlla ni yonent bi rekk laa gëm, bu ma saaga woon ma fayu billaahi wal kitaabi. cheikh rekk laa gëm, bu ma saaga woon rekk ma fayu. Cheikh El Hadj Malick rekk laa gëm, bu ma saaga rekk ma fayu. wallahi Sëriñ Babacar Si mii sama lépp moo saaga rekk ma delloo ko ko billaahi wal kitaab. wante kenn jaraluma bëgg leeral tax ma wax lu gaañ gor. duma ko def mukk. moo tax nag gannaaw a ngi yàlla may la wallaay wallaay. wallaay mag ñee ko daan jàngal xale yu tuuti yi bala ñu am juróom-ñetti at ñu jàngal leen njëriñu gannaaw a ngoog yàlla may la. xale bu tuutee la koy wax wallaay te lépp nekk ci. waaw boo demee ci kër mag ñi xale yu tuuti yaa ngi ca buntu kër gi ku ne naan sa morom gannaaw a ngoog yàlla may la. xale yu amagul juróom-ñetti at wala ñu naan di jal bi jalaan di wax ni baax a gën bon ñaaw a gën dee. xale yu tuutee koy wax waaye léegi kenn jàngatu ko. waaw kenn mayeetul gannaaw fenn. moo tax yépp bloqué. moo tax yépp bloqué. bu ñu bëggee yépp débloqué na ñépp maye gannaaw yi, na ko ñépp maye ci la jàmm ji nekk. waaw ci la jàmm ji nekk de. ndax kat ku bëgg di gëléem, ku bëgg di gëléem, ku bëgg di gëléem di nga ñemee fanaan biti. waaw ku bëgg di gëléem di nga ñeme fanaan biti. waaw ku bëgg di gëléem di nga ñeme fanaan biti. waaye ku ñemewul fanaan biti nag bul bëgg di gëléem mukk. nekkal ganaar rekk walla leneen moo ca tane. waaw